الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه mbokki jullit yi noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal borom bi tabaraka wa taala ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem mbokk yi yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam jox ko diine ji di lislaam yonent bi ñëw jàngale diine jooju nga xam ne li mu làmboo mooy pas-pas yi ab jullit war a fas yépp jaamu yàlla yi ab jullit war a def yépp jagleel ko boroomam diine jooju it làmboo li nga xamante ne noonu la ab jullit war a comporté woo ci ay jikko yu rafet set wecc summeeku ci ay jikko yu ñaaw diine jooju yonent bi jàngale ko ba mu mat laata muy génn àdduna mu dénk jullit ñi ne leen diine ji nga xam ne moom dama yàlla jox yàlla ne ko diine ji mat na maa ngi leen di moytandikuloo ngeen di sos dara lu ci bokkul loo xër ci bëgg a jaamu yàlla bum tax nga jéggi njàngaleem yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent nee na fi ma yam leen fi ndax ku gudd fan ci yéen comme ni nga ko waxee ci xadiisul irbaad dana gis ak wuute gu bari ci diggante jullit ñi yonent nee na wuute googu saa yu ñëwee ba bari kii ne maay waaja kee ne maay waaja kële ne maay waaja nee na bu boobaa na ngeen dellu ca delluwaay ba ngeen mooy ca buum ga nga xam ne moom la yàlla joxoonub yonantam mu ne bu boobaa na ngeen jàpp ci sama sunna si nga xam ne mooy yoonu sama xalifa yii ma bàyyi gannaaw ma nar a bàyyi gannaaw yonent nee na ngeen ko téye ci seeni dëgëj loolu mooy lan mooy na ngeen ci moy te bu leen ko bàyyi mukk ci beneen xadiis mu ne na ngeen moy ci téere bi yàlla bi ak sama sunna saa yu demee ba wuute gi bari bu ngeen ko defee du ngeen réer mukk kon yonent yàlla bi xamal na ñu ne ak wuute dana ñëw tey wuute googu am na xamal na ñu nan la ñuy def bu wuute gi ñëwee mooy ñu moy ci téere yàlla bi ak sunna si nga xam ne moom la koy leerale mu ne loolu boo ko defee doo réer mukk ak lu réer gi di bari moo tax ginnaaw bi ñu fi jógee saxaaba yi continuer di doxal loolu saxaaba yi laata ñuy faatu ba jeex wuute ga tàmbale na ñoom ñi nga xam ne ñooy terroristes yi ñoo njëkk a feeñ mooy ñi nga xam ne ñooy ñëw opposé ñi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi di xeex ak ñoom ci doole wala ñuy xeex ak ñoom ci kaddu wuuteeg ki nga xamante ne moo jiite jullit ñi xeex ak ñoom wattandikuloo nit ñi pas-pas boobu ci jamonoy saxaaba yi ci la pas-pas bu yàqu ci dogalu sunu boroom it commencé feeñ saxaaba yi bañ ko déggee ku mel ne Abdullah ibnu Umar dafa yóbbante ca ñooñee borom pas-pas boobee borom xam-xam noonu lay def saa yu aw ñollu feeñee ci askan wi day daal di wane la ca yàlla jàngale akub yonentam daal di jël position dañ ca loolee di wuuteeg njàngaleem yàlla akub yonentam mu yóbbante ca ñooñee ne leen boo demee nga ni leen dañ naa ci ñoom it dañ nañ ci man bi maanaam aw ma ak ñoom affaire ndax dañoo andi pas-pas bu wuuteeg pas-pasul islaam ci jamonoy saxaaba yi ci la chiite yi feeñ commencé di woote woone Ali yàlla la am ci ñoom ñoo xam ne dañu ne Ali moo waroon a jël xilaafa gi pas-pas yu yàqu yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam prévenir na ne dana ñëw yooyu yëpp daal di feeñ ci ginnaaw saxaaba yi pas-pas yooyu di gën a yokku suufiyanke yi ñëw ñi nga xam ne ñooy mu'tazila ñi dàq melokaani sunu boroom yi ak i turam ñëw ak jahmiya yi nga xam ne ñoo yem naka noonu ak ñeneen ci ay boroomi pas-pas yoo xam ne bus bu ne bu bees génn boroom xam-xam yay dund ca jamono yooya commencé woo nit ñi ngir ñu dellu ca delluwaay ba
ngir ñu dellu ca téereb yàlla ba comme na ko yonent waxe woon dellu ca sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme na ko yonent waxe woon ñu daal di ne ñun dañuy askanoo ca ñañu jiitu woon te seen yilimaan de yonent yàlla muhammad loolu moom lañ tuddee as-salafiyya ndax as-salaf mooy ña jiitu woon te yonent ñi jiitu ci diina ji ka cay yilimaan mooy yonent bi ña ca topp mooy saaba yi yaroo ci keppaaram mu doon addu ñuy teewlu nga xam ne yonent doon na leen jàngal lislaam ci làmmiñam waaye yonent doon na leen jàngal lislaam di def ñu cay teg seen bët ñooñu ñoo gën a dégg lislaam ci xeet bi te yonent alayhi salaatu wassalaam ñooñu jiitu woon ci diine ji moo xam le ni ñoo gën ci xeet bi ña ca topp ca ña ca topp ca yonent ne xayrul quruni qarni maas gi gën ci maas yi mooy maas gii di dund ak man mooy sahaaba yi thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum maas ga ca topp ca ak ga ca toppaat nga xam ne ñooñu ñooy alqurunul mufaddala ñooy maas yi gën ci xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ndax ñoo gën a dégg diine ñoo gën a bëgg yàllaa ko yonentam waaye ñoo gën a xam yàlla ñoo gën a xam li yàlla digle akub yonentam kon ñooñu ñooy maas yi gën ci maas yi boroom xam-xam yi bi wuute gi amee ñu xam ne yonent bi lii la waxoon ñu ne dañuy askanoo ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon te yilimaan jadi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñooñu ñooy as-salaf yow mi askanoo ci ñoom yow yaay ki ñu tudde salafi mooy yaay askanoo ñooñee jiitu woon ci diina ji te yonent bi dew seen yilimaan nan ngay askanoo ci ñoom du looy woote woode rek yem ca di def lu la neex déedéet da ngay askanoo ci ñoom ne nañ doon def noonu laay def ci pas-pas lañ façon te yàlla wàccee ko ci téeréem bi yonent bi jàngale ko ci sunna loola lay fas leneen lu wuuteeg moom du ma ko fas damay fas ne ak neen la jaamu yàlla yiñ doon def muy ponk lislaam muy baaxe wayjur muy tudd yàlla muy julli ci yonent bi muy ñaan muy xettali mboolem xeeti jaamu yàlla yi nañ ko doon defe ñoom moom laa koy defe du ma ca yokk du ma ca wàññi lii mooy salafiya mooy salafiste mooy ngay askanoo ci ñu jiitu ña ca def lañ doon def doo ca yokk doo ca wàññi waaye seeni jikko ak seeni doxalin moom laay jikko woo te mu nekk ci téere bi yàlla bi nekk ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu ko doon leerale kii mooy salafiste lu tax mu tudde boppam salafiste mooy salafi mooy day askanoo ca ñu jiitu woon gën a dégg lislaam gën koo xam dàqoon koo jëfe mu askanoo ca ñoom ngir jëfe lañ doon jëfe du yokk du wàññ du ëppal du yéesal loolu mooy salafi loolu mooy salafiste gi nga xam ne ñu baree bari ci nit ñi tey buñ bëggee sikkal nit dañ koy takkal étiquette boobu ne yow salafiste nga yow mii topp sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam nga xam ne du la duut baaraam ne la da ngaa wuuteeg laaye ji yàlla wax ci alquran yàlla daa digle nga lànk wala yàlla daa tere nga def du la wax loolu de du la ni duut baaraam ne la da ngaa wuuteeg xadiisu yonent yàlla muhammad bii yonent digle nga defoo yonent tere nag nga lànk di def du la wax loolu de du la ni da ngaa wuuteeg ni saxaaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi doon jaamoo yàlla waaye danaan la yow salafiste nga mu mel ne léegi woowu tur wu ñu ŋàññi la fekk tur wu ñu tagg la ndax as-salafiyya mooy nga askanoo ci salafu saalih du aw tur wuy takkal sa bopp rek yem ca waaye doxalin la mooy nga jëfe lislaam comme ni ko yonent bi doon jëfee ak saxaaba yi ak ña leen topp ci ak rafetal ba ba saa di taxaw kon wuuteeg lislaam ci mu digle nga lànk wala mu tere nga def foofu la ñuy sikkale doomu aadama kooku mooy ki ñu war a sikkal waaye bu dee da nga koy sikkal te loolu amul waaye yow kat adhéré woo ci yoon yi nga xam ne moom lañ xam mu am ci dëkk bi yow kat dañ lay sikkal ndax demoo ci diw sàngam wala diw sàngam mu nekk sab sëriñ as-salafiyya salafiste yi te honneur la nit ki di adhéré wu bokk ci salafiste yi du caagante ne ña nga xamante ne ñooy def ay njaaxum fële dem fekk jàkka yuy julli ñu daal di exploser seen kaw ñu dee ñu ne ñooñu ñooy salafiste yi déedéet ñooñu wuute nañu yoon wi nga xamante ne mooy yoonu as-salafu saalih nga xam ne ca wax ne ca ñoom la ñuy askanoo déedéet salafiste du salafiste du nga takk ay ngànnaay dem ca marché ba kalaata ñëpp dee
salafiste du noonu. salafiste du ku toog di wax ju ñaaw ci nit ñi. salafiste du noonu. salafiste mooy nga jëfee l'islam comme ni ko yonent bi doon jëfee ak saxaaba ak ñi rafetal ñëw seen ginnaaw. kon bu fekkente ne dañoo jël baat bi def ko comme ni waa Occident defoon bu nit defee aw ñoll ñu ne kii islamiste la ba nga xamante ne islamiste kenn bëgg koo doon te muy tur woo xam ne dañ koy askanale ci l'islam loolu aw tagg la war a doon. kon bi ñu bëggee xubb nit ñi ñaawal deru l'islam dañuy xool ñii def ay njaaxum ñu takkal leen étiquette kuy askanoo l'islam kon loolu ak tooñ gu rëy la. bi nga xamante ne nit ñi ñi ngi dellu ci nit ñu baax ña leen jiitu woon te seen yilimaan di yonente alayhi salaatu wassalaam buñ leen bëggee ayibal dañ leen di askanale ne ñoom ay salafiste lañ paane dañoo wuuteeg yonente yàlla Muhammad déedéet waaye ñu def aw ñoll la ñuy jël tur woowu tappal leen ko ba nga xam ne tey ku bëgg a xas nit da nga naan ko ak salafiste nga loolu aw tagg la waaye du aw xas ci ku xam baat bi lu muy firi ci ku xam askanoo gi lan moo koy taxawee mooy nga jëfe l'islam comme ni ko yonent yàlla Muhammad doon jëfe ak saxaaba yi yaroo ci keppaaram ak ña leen topp ci ak rafetal ba ba saa di taxaw mbokk yi lii mooy as-salafiyya. mbokk yi kon as-salafiyya salafiste du ab association sociale du ab tariqa sufiyanke. salafiste mbokki jullit yi du ab parti politique. as-salafiyya mooy salafisme nooy doxale sa dund la fii ci àdduna mooy nga jëfe l'islam comme niñ ko waxee l'islam authentique bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ca def ndigal ya ca nañ ko doon defe ñoom béréb yañ ko doon defe heure yañ ko doon def ca façon bañ ko doon defee ca lim yañ ca doon def bu dee lim la wala buñ ko boyalee nga boyal ko ak ca cosaan ak manière yañ ko doon defee. lii mooy as-salafiyya nga xam ne doo yokk ci l'islam doo wàññi da ngay jëfe kéemuk ni ko yonent yàlla Muhammad mi yàlla yónni woon doon jëfe ak i sahaaba. mbokk yi ana lan mooy sikk ci lii dara nekku ci sikk ñi nga xam ne dañuy def ay ñoll di def ay attentat di def ay yenn xeet yoo xamante ne day tiital nit ñi di leen xoqtal di defi njaaxum ñooñu kenn waru leen a askanale ci salafisme ndax salafisme mooy l'islam comme ni nga xamante ne dañuy bañ di ñaawlu waa Occident ni ñuy jëlee ñay def ay ñoll di leen askanale l'islam ngir yàq deru l'islam ak jullit ñi. mbokki jullit yi salafiyya mooy salafisme ki ci nekk néewuñu ko bul am sëriñ nun weddi wunu sëriñ waaye sëriñ bi l'islam reconnaître waaye nag bépp sëriñ boo xam ne l'islam reconnaître ko ñun duñ ko reconnaître. l'islam ban sëriñ la reconnaître mooy sëriñ gi nga xam ne ni yonent bi meloon ak saxaaba yi kooku sëriñ la l'islam reconnaître ni saxaaba yi meloon ginnaaw yonent bi ak taabi'uuna yi googu sëriñ la l'islam reconnaître mooy lan yonent yàlla bi mu ñëwee nga xam ne mooy sëriñu saxaaba yi ci moom la ñuy dellu ngir xam seen diine ngir mën a dem jëfe ji lii mooy sëriñ dañoo ñëw ci yonent bi ngir xam lu seen diine ngir mën a dem jëfe ji ngir texe tey ak ëllëg yonent yàlla bi moo tax lan moo doon rôle am moom en tant que sëriñ en tant que yonent mooy nga doon xamal nit ñi l'islam naan leen yéen nit ñi lii moo baax def leen ànd ak ñoom di ko def yéen nit ñi lii moo bon bàyyi leen ànd ak ñoom moo leen koy njëkk a bàyyi. moo tax benn waay bi mu ñëwee ci moom ne ko damaa bëgg nga wax ma loo xam ne bu ma ko defee dem aljanna yonent bi neewu ko toogal di ma bayal samay tool wala di ma bësal samay tànk wala loo liggéey jox ma wala ngay toog ci suuf may toog ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nu mu def da koo xamal leen ci ponki lislaam ne ko da ngay jaamu yàlla doo ko boole kenn gëm ne yàlla ma yónni taxawal julli juróom joxe azaka woor weeru koor waa ji ne ko lii rek la mu ne ko loolu rek la booba kenn farataalagul aj waa ji ne ko maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan wala boog moo la yónni yow muy yàlla ne lii nga ma wax du ma ci yokk du ma ci wàññi ne wëriñ wane yonent bi ginnaaw kon sëriñ lii la lay jariñ gis nga waa ji bi mu ñëwee dani ko damaa bëgg nga tegtal ma loo xam ne su ma ko defee kon waa ji moo war a def dugg aljanna kon li lay tax a dugg aljanna yaa koy jëf yonent bi daal di koy teg ca yoon mu ne ko du ma ci yokk du ma ci wàññi lii nga ma wax ne wëriñ wane yonent bi ginnaaw mbokk yi bi yonent bi
waa ji bi mu wanee gannaaw yonent bi lu yonent bi wax dani aflaha in sadaq mu ne waa ji texe na bu dee li mu wax dëgg la bu dee lii ma ko wax ne ko mooy lislaam day dem jëfe ko du ci yokk du ci wàññi waa ji day texe. kon lii tax nga texe sëriñ bi dala koy tegtal mooy li yàlla digle ak yonentam ak liñ tere nga war koo bàyyi boo paree yaay dem jëfe ji gannaaw bi nga ko xamee yaa ak sëriñ bi léegi yéen ci bokk yéen mbokk yi ñun ñëpp kon am na ñuy sëriñ ndax bis bu nekk ñu jël bind bu yees ci lu ñu yàlla digaloon xamuñu ko woon wala lu ñu yàlla tere woon wala loo xam ne dañoo sàgganoon ñu fàttali ñu bàyyi kooku mooy sëriñ ki lay xamal li yàlla digle ngir nga ne ca li yàlla tere ngir nga bàyyi ko kooku moo di sëriñ bu la ko xamalee ba pare foofu la yem taneetu la ci da ngay dem jëfe ji boo góorgóorloo sax yaa koy raw bu fekkee ne moom góorgóorloo mbokk yi lii mooy lislaam lii mooy sëriñ ci lislaam lii la ñu yonent bi jàngal kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu doon jàngal sëriñ ak taalibe nan lay mel kon nii la meloon ak saxaabatul kiram moo tax yonent yàlla bi benn bis benn waay dafa ñëw daal di ne ko daal di ko doon ko liggéeyal xadis baa ngi ci Sahih Muslim bi mu liggéeyalee yonent bi ba yonent bi kontaan ne ko laajal lan nga soxla laajal lan nga soxla bu doon kenn la ci ñun tey danaan ko damaa bëgg nga ñaanal ma am nangam alal nangam addunay kese waaye waa ji déglu leen li waa ji laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak déglu leen it li ko yonent bi tontu sëriñ ak taalibi nan lay mel waa ji ne ko uridu murafaqataka fil janna damaa bëgg a ànd ak yow ci aljanna wala allahu akbar lii mooy objectif bi jullit bi gën a rëy bi nga xam ne jullit bi am na ko bu ëllëgee yawmal qiyaama mooy mu dugg aljanna dëkkaaleeg yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla ñu ko yàlla boole defal waaye lan la ko yonent bi tontu yonent bi néewu ko defal lenn loo xam ne dafa jëm ci moom yonent déedéet ñu bari dañoo jàpp ne tarbiyawu mooy ngay defal sëriñ bi li mu bëgg ci wàllu adduna yépp lu mu bëgg rek nga defal ko déedéet yonent yàlla bi jàngalewul loolu xoola waa ji bi mu ne ko damaa bëgg a ànd ak yow aljanna te ñun ñëpp loolu lañ bëgg lan la yonent bi tontu waa ji ne ko fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud mu ne ko dimbali ma ci sa bopp ngay bari looy julli allahu akbar foofu yonent bi xamal na ko ñaar aljanna nekkul ci sama loxo waaye nag yoon wa jëm aljanna laa lay teg mën naa la ko tegtal ndax looloo tax yàlla yónni ko ngir mu wan ñu yoonu aljanna ci def ndigal yi bàyyi tere mu ne ko kon dimbali ma ci sa bopp ngay bari looy julli ñaareel bi ko yonent bi xamal mooy li lay tax a dem aljanna yaa koy jëfal sa bopp ndax julli gi du yonent bee ko koy defal moom mooy defal julli gi boppam moo tax yonent bi nekkul bari la looy julli dimbali ma ci sa bopp nga bari looy julli loolu lu muy firi mooy kon sëriñ bi dalay tegtal yoon wi nga xam ne moo la yóbbu ci yàlla kon nun weddi wuñu sëriñ waaye nag dañoo weddi sëriñ boo xam ne dafa wuteeg gi lislaam jàngale sëriñ boo xam ne du toog di la firil téeréel yàlla bi boobu lislaam xamul du toog di la xamal yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad rëdd naan la yonent bi nee na yàlla nee na boobu sëriñ lislaam xamul sëriñ boo xamante ne yow boo gisee moom doo ko laaj benn masala bu aju ci diine bal da ngay toog mu lay xool nga koy xool wala nga jël sa alal jox ko mu tàllal ne dama lay ñaanal nga dem boobu lislaam xamul boobu lislaam lim xam mooy sëriñ bi nga xam ne da lay wan yoonu yàlla lii nag mooy salafisme mooy nga dellu ca ñu baax ña jiitu woon te yonent bi doon seen yilimaan nga appliquer l'islam comme ñoom niñ ko doon appliquer du leneen salafisme du leneen lu dul lii kon ku ayibal salafisme wala ñi nga xam ne ay salafiste lañ mooy ñii askanoo ca yonent ba ak ña toppoon ca gannaawam di jëfe diine comme niñ ko doon jëfee ku leen ayibal nga yoonu yonent alayhi salaatu wasalaam ayibal nga l'islam kon bu boobaa yow yàlla nga déclaré guerre bu boobaa yow mii ayibal yaa ayib waaye yoonu yonent yàlla muhammad ak ñi koy topp ayibul kon mbokk yi nañu bàyyi xel loolu kon yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xamante ne dañuy roy sayyiduna muhammad ak gaa ñu baax ñu àndoon moom ba ba saa di taxaw rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada allahumma ati nufusana taqwaha
وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، والحمد لله رب العالمين.